asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm. tiis ak naqar gi ñu yeewoo démb ginnaaw l'accident gu métti gi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca Kaffrine tey ji moom la ëccolikaay yëpp daal di xëyee. Sud Quotidien du ñu xamal ne ci guddi samedi jàpp dimanche fa li nga xam ne kon moom mooy ca Kaffrine rawatina ci wetu village bi di 6 kilos accident gu métti goo xam ne lañ fa daal di nemmeeku ba mu am ci lu tollook fanweer ak juróom-ñeenti nit yu si ñàkk seen bakkan. Ëccolikaay bi di Sud Quotidien di ñu xamal ne l'accident bu am ci tali bi te mu mel nii guleet ñu koy daal di nemmeeku fii ci biir réew mi ndaxte ñii nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken dafa takku. Suñu natango yi duñu xamalit ne bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci amee ay gaañu yu metti ñoom ñëpp daal di nañu leen yóbbu ca bërëb fajukaay ya nekk ca Kaffrine ak tamit ci diwaanu Kaolack. Sud Quotidien duñu xamal ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom ba mu teewee nag fa nga xam ne fa la l'accident ba amee ak tamit ba mu demee fa li nga xam ne de moom mooy ca l'hôpital bu Kaffrine daal di ne ñëwaat ci tiis boobu nga xam ne moom moo dal askan be yeewoo fii ci biir réew mi loolu sax tax ba mu xamle ne dina am ñetti fanu dëj yoo xam ne tey jii la ñu koy tàmbali. rax ci dolli tamit dina am benn conseil interministériel goo xam ne dinañu ko fi daal di taxawal ngir rek ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy ay matuwaay yi ñu war a mën a jël ngir fexe ba wàññi bu baax a baax li nga xam ne kon moom mooy accident yu bëri yooyu. ëccolikaay bi di 24 heures ne kon accident boobu metti na ndaxte lu weesu ñeent fukki nit yoo xam ne daal ñàkk nañ ci seen bakken. loolu ma nga xeween ca commune bu Kayi nekk ca wetu 6 kilos ci arrondissement bu Ñibi. njiit réewum Sénégal di Macky Sall di xamle ne fu mu nekk ni accident boobu la mu ñuy won moom mooy ne jot na ngir ñu daal di jël ay mesures wante it jot na ngir ku ci nekk daal di xoolaat sa bopp xam nooy doxalee nag ci tali bi. La Tribune ne fële nga xam ne kon moom mooy te 6 kilos daal dinay am benn accident bu métti ga ñu fa nemmeeku ba mu am nit yu bëri yu ci ñàkk seen bakken. laata loolu amoon na ñeenti accident yoo xam ne kon nemmeeku woon nañu ko ci diirub benn ci ay bés. xalif général des mourides ëccolikaay bii di Tribune di ñu xamal ne ma ngay digal ñu daal di wàccee kaamina te it ñaanal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci l'accident boobu. ci biir ëccolikaay bii di l'Indépendance yu natango yi di ñu xamal sax lan moo waral accident boobu ndaxte benn ci bus bi benn pënam moom moo daal di toj noonu la oto ba saaraane dem ci beneen yoon bi nga xam ne dafa tase ak beneen bus bi. ëccolikaay bii di Libération it moom it ma ngay ñëwaat ci l'accident ba na mu tëddee suñu natango yi di ñu nettali ne ginnaaw ba benn pëna ba tojee bus bi nga xam ne kon moom moo jóge woon ca Tambacounda dafa mujjee daal di jëlaat beneen voie bi ci noonu la daal di dase ak bus bi nga xam ne ma nga jóge woon ca Kaffrine doon dem fële nga xam ne moom mooy ca Tambacounda. ñaari bus yi nag li ci nekkoon ci ay nit yu doon voyager ñu ngi toll ci téeméer yu tegal ñeent fukk. car bi nga xam ne moom la pneu ba toj nee nañu sax yeneen pneu yi du ci benn bu ci baaxoon. loolu moom moo tax boo colikaay bii di critique di xamle ne ñii nga xam ne ñoom ñooy dawalkatu oto yi ñoom de lépp luy accident de li ci ëpp ñoom ñoo ko sookee. ci biir colikaay bi di Rewmi Quotidien Assane Samba moom it di ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy faral di indi accident fii ci même réew mu daal di gis ne tali yi nañu mel oto ya nañu mel ak tamit nekkinu dawalkat yi bokk na ci li tax accident yi di faral di am. wante it visite technique yi nga xam ne ñoo ngi koy amal yenn ci ay oto yoo xam ne bu ñu demee defi visite technique ba génn ñu wax la ne am na Assane Samba ne loolu moom daf lay jaaxal ndaxte nekkinu oto bi dafay doy waar. mu daal di ci yokk di xamle ne ay mesures yu am solo nag la ñuy xaar ci conseil interministériel bi nga xam ne dañu ko fas yéene amal. ci biir colikaay bii di Sud Quotidien suñu naataango bii di Abdoulaye Thiam moom mooy dellu si waat ci accident bu métti googu nga xam ne tax na ba ci lu tollook fanweer ak juróom-ñeenti sénégalais daal di ci ñàkk seen bakken. ne accident boobu ba mu amee tiis ak ñàqare dal na askanu réewum Sénégal ñi yëngatu ci wàllu politique ku ci nekk di fësal sa kàddu ngir daal di koy naqarlu. ci biir ëttub tasub xibaar yi ñuy fësal ay édition spéciale wante Abdoulaye Thiam la ko ca naqari moom mooy ne bu ñu paree ci lool rek dañuy fàtte nag li nga xam ne de moom moo fi xewoon. ñu desandi ba léegi ak colikaay bii di Sud Quotidien ndaxte suñu doyen bii di Vieux Savané tey ji ci mbirum politique la daal di xëyee ci rubrique point de vue moom muy ñëwaat ci wàllu élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu dëgmal lan lañ ciy xaar ak tamit naka la ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi war a dem voté ji ban taxawaay la ñuy xaar ci ñoom. moom moomu di Vieux Savané daal di gis ne léegi liy xew ci wàllu élection présidentielle yi moom mooy daal di fiy jëlee kut ko kut ki nga xam ne nag moom moo nekk ci bopp réew mi loolu sax tax ba yenn saay tànneef bi du demee ci ni mu war a demee. Vieux Savané daal di gis ne ci atum 2024
2024 ci élection présidentielle bi fi war a am bu ñu yem rek ci coowal ñeenteelu candidature nañu xool ràññaatle seetantal candidat yi nga xam ne moom lañ nar a am voteel ki nga xam ne nag moom la ñu war a voteel ndax loolu moom mooy tax ba ñu mën a dëggal suñu démocratie wante di wax rek ne faw ñu jëlee fi ki nga xam ne moom moo nekk ci bopp réew mi loolu moom war nañ ko xoolaat bu baax a baax wante it naka la ñuy mën a fexee ba élection yooyu nekk ay élection yu mucc ayib suñu doyen bii di Vieux Savané ma ngay xam le ne loolu tamit lu war la ndaxte fu mu nekk nii jot na réewum Sénégal war a mën a méngoo ak réew yi nga xam ne dañoo sukkandiku ci seen wàllu njiit ngir war a mën a suqaliku ci ni mu waree mu joxe misaal dëkk bu mel ni Singapour foofu amoon na fa benn joriñ gu njëkk goo xam ne ba ñu ko tegee ca bopp réew ma dañu ko wax ne ñaari yoon ngi nii foofu nga war a mën a jaar ba ca njëkk moom mooy daal di sàcc kopparu réew mi daal di fexe ba say xarit ak tamit ñi la jege daal di am koppar gu takku sa dëkk daal di nekk ci ndóol beneen yoon bi moom mooy jëriñ sa dëkk fexe ba yëkkati ko suqali ko ba mu bokk nag ci dëkk yi nga xam ne dañu leen a ràññee fii ci biir àddina wante jëriñ gu njëkk googu defe naa yoon bu baax bi la daal di jël ndaxte ay at lañu daal di weesu dëkk bi di Singapour bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoom la ñu gën a ràññee ci biir àddina bi rawatina nag ci wàllu koom-koom moom di Vieux Savané kon la mu njott moom mooy ne ñii nga xam ne tey jii dinañu leen tekk ci bopp réew mi dinañu jël tànneef gi ni mel ngir rek gën a suqali suñu réew lii moo nekkoon mbokk jullikat yi li gën a fas ci biir ëcculikaay yi ñu leen di ñaanaan njeexte lu bës ak jàmm